أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء. أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. بوك جوليتي نيغي اند نييب ني سانت يالا سونو بوروم سبحانه وتعالى ني سيدني امول كين كو ني جامو سي دغ كودول يالا دي سيدني يونت بي صلى الله عليه واله وسلم يالا موكو يوني دي سيدي ليكو يالا يوني جوتلي نكو مو جانغاليكو مو يار سي صحابه يي ginaawam mu bayil ñu téré yalla bi bayil ñu sunnam bi ginaaw bu mu leen jangalé bu mu leer mu bayil ñu leen mu ni le temps ko ñi ngi téy ñi ngi ngoy ci ñoom dara ñe teggu ci yoon bi yalla na yalla borom bi saxal ci yoon bobu leen sahaba yi ginaaw yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam taxaw nañu ci lu mu jotelé ci lu mu jangalé ginaaw sahaba yi ñi top ci ñoom moy attabi'una taxaw nañu ci mbir mi ci lu mu jangale ci lu mu leral ginaaw loolu tabi'u tabi'in ñoomi tamit ñu taxaw taxway bu ñu mel ñi top ci ñoom bu ñu topat ci ñoom bu mu yegg ci ñun li yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baye won fi mu ngi fi niki tay moy téré yalla bi moy sunna bi ku ci japp da ngay jaar ci yoon bi la yalla sa borom tanal yalla ñu yalla borom bi saxal suñu tank ci yoon bobule ginaaw loolu tey la julli korité ñu ngi leen di ndokkel mbokk julit ñi ñu ngi ndokkel wa rew mi ñu ngi ndokkel julit ñi ñi ngi ndokel xéetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam buñu mëna nek ci kaw suuf mbokk julit ñi ñi ngi genn ci ben école ñi ngi genn légui ci ben université bu tuddu wéru koor bu tuddu ramadan bo xamné buñu ci dundé ñun ñëpp ñu ngi yegg sunu ngëm ci yalla mu ngi am yokote bu mag julit ñi taxaw nañu ku ci nek lila yalla borom bi mun lo ci sa jëm ak ci sa cër nga bayyi sa lek di yendo di xif nga bayyi sa naan di yendo di mar nga bayyi leneen li yalla borom bi dagalon lu jitu koor gi julit ñi ñew nañu ci neegu yalla ñi ngi jang alquran ñi ngi deglu waxtanu xam xam ñi ngi ci conférence yi ñi ngi wor ci becc ñi ngi julli ci guddii julli farata ci mbolo di julli ay nafila
di tey seni lamiñ di defaru bu baax ci jikko yi yoy yep def nañ ci kemta lay katam ngi ñaan yalla borom bi ci mbaxam yalla yalla borom bi nangul jaamu yalla yoy yep yalla nañ yalla nangul sunu koor yalla nañ yalla nangul sunu julli yalla nañ yalla borom bi nangul ñu sunu ñaan yalla nañ yalla borom bi sam sam ñu ci diini am bu mu tanal bopam mbokk julit ñi ku ñew ci université nak nga jang ba am say diplôme nga am xam xam bi bo genn université da nga wara appliquer li nga jang nga wara ko dundu nak ci li dess ci sa kemta lay katan ci sa carrière kon nak ngeum ci yalla bo xamne mu ngi am yokote ci sunu biiru xol te ñuko yegg ñun ñepp way way mbokk juliti yalla borom bi subhanahu wa ta'ala bi momon wëru koor te wëru koor bi jeexna demna yalla borom bi mu ngi fi malaakam yi ñu ngi fi ñu mu yonne ci ñun kon loolu ñu doon ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala te moy objectif bu taxone yalla borom bi faratal wëru koor yalla borom baangi fi malaaka yalla yaangi fi nañu continue nak di jaamu yalla wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam liko yalla borom bi wax liko yalla jangale moy na di jaamu yalla moy na taxaw ci jaamu yalla bi bo kérok mu jéxal lu moron noy ci kaw suuf moy nu delwar ci borom subhanahu wa ta'ala mbokk julit ñi takabbalallahu minna wa minkum yal nañ yalla borom bi nangul te nangul mbollem julit ñu bokk gem yalla ñu bokk ak ñom di sujudal yalla ñu bokk ak ñom di sante yalla bokk ak ñom juruku al yalla bokk ak ñom di toroxlu ci kanam yalla borom bi subhanahu wa ta'ala ñun ak mbollem julit yal nañ yalla borom bi nangul ñu te yalla jéggnu suñu bakkar yépp mbokk juliti jang nañu ben leçon bu mag ci université bi té leçon bobu modi lan modi muñ ci muñ lañu amé yépp ci muñ lañu mëna am adina défar ko bu baax waye ci muñ lañu am al-akhirah ndax bayyi lek ak bayyi nan ak yenn ba neex buñu don ba neexo té ñu té ci suñu bop bu mu dëgeer loolu muñ la kon muñ bobu rek nak ñu andak mom ci suñu dundu yépp ñu muñ nak ala ta'atillah ñu muñ di jaamu yalla ñu muñ ci jaamu yalla bi yag sax ci jaamu yalla bobu le waye nañu muñ an ma'asillah ñu muñ baña moy yalla baña wax bakar baña dox bakar baña lijeentiti bakar ndax ñi ngi am yaakar fu mu nekk ñun ñepp set nañu waye nañu muñ baña moy yalla subhanahu wa ta'ala ku xalaat ci moy yalla ci sey beut na nga muñ nga tey sey beut ku xalaat ci moy yalla ci sey nopp deglu li yalla téré na nga muñ nga baña ko deglu ku xalaat ci laal ci sa ñaari loxo ci lu daganul ci lewul na nga muñ nga tey sa bop nga bañ ko def way ko xalaat ci dox fitna wala wax fitna fitnal julit ñi wala rew mi na nga muñ nga bañ ko def nañu muñ ci bay li yalla tere yeb nañu muñ ci bay li yonnte bi sallallahu alayhi wasallam tere yeb buñu muñé ci loolu yalla borom bi waccé ci ñun yermande yalla ñu yalla borom bi waccé ci yermande ci ñun bu mu bari ñettel muñ bi moy as-sabru ala aqdarillah moy muñ ci li yalla borom bi di dogal ci jaamam yi té dogal yalla modi lan moy li yalla xamoon mu neexoon ko mu programé ko bu joté mu amal ko ci lu kenn dul mun dara
kon li yalla borom bi dogal ci jaamam yépp mbokk julit ñi nañ ko nangouté muñ andé ci té mu neex ñu sax lu yalla dogal ci ñun ci suñu njabot ci suñu alal ci suñu réew ci suñu taxway yoy yépp mbokk julit ñi nañ ci contane ci li yalla dogal ndax ku ci contaneul tamit mëno ci dara ndax bu yalla di programmer lolu bu yalla di xam lolu bu yalla di bind lolu bu muy neex yalla fekke woko kon nak mbokk jul nañu gorgu bu baax ci muñ yoy le té lolu bok na ci ñu jang ci wëru koor bi ci université bi ñepp xam nañu ni ci université dans les détails ñi ngi don gorgolu ñew julli ci mbolo yi ñi ngi don gorgolu ñew julli ci qiyam bi ci tarawih bi way ñi ngi don gorgorlu ci genné as luñu mën diko joxé muy azaka bu farata bi wala sarah bi wala dimbalante ci julit ñi ci solidarité bi yoy yépp jang nañ ko ci université bi way nañ ko appliquer nak ginaaw université bi genn nañ ci ñi ñaan yalla borom bi subhanahu wa ta'ala yal nañ yalla dimbali lolu mu yombalal ñuko ñun ak mbollem julit mboko julit ñi bok na ci luñu jang ci wër bi moy tabé moy bax moy joxé yoy yépp nak nañu continuer ci diko défé kemt lay katan waye mbokk julit ñi bok na ci luñu jang moy ku yalla borom bi may nga am gan deng koy téeru bu ñëwé nga téral ko buy dem nga gungé ko wéru koor bi bu muy ñew ñun ñepp ñun ño and ñu téeru ko waye ñu and ñu téral ko ci jaamu yalla bi wéru koor bi nak dem na waye borom wéru koor bi ci bopam nak mu ngi fi dess motax nak gan bo xamne nga téeru ko nga téral ko buy dem nang ko gungé bokk na ci luñuy gungé wér bu tedd bi li sallallahu alayhi wasallam jangalé ku wor wér bu tedd bi bu mu jeex nga tek ci jurum ben fan yaangi melna ku wor sa dundu yeb kon nak lolu jafewul ku yalla borom bi mun lolu nang ko def benen bi moy mbokk julit ma ngi len di inviter yeen ñepp ñun wa senegal ñepp na wax ñu and ñu sam suñu rew ñu and ñu sam jamm bi mbokk gi dekkundo bu rafet bi liñu yalla borom bi may ñu am ko ba paré ñun ñepp ñu and ñu sam ko waye ñun ñepp ñu and taxaw gor gor lu jambar bo économique sénégal développement sénégal waye lu jitu lolu diiné ji yalla borom bi may ñu ñu ci banéxo di ci jaamu yalla ñu and ñepp ñu sam ko ñu and yéene lu bax ñu and dox lu bax ñu and wax lu bax ñu and lijeenti lu bax rew mi ñun ñoko mom té nak mom bi dañu mom luñu fekke rek waye rewu sénégal sax moñu upp doole ñun ñi fi dekk té ñepp ñi fi dundoon bokkon fi nekkon fi ay boromi xam xam di jangalé diiné yalla ci walla yalla borom bi denkon len pouvoir ñu yoré ko walla yalla borom bi joxon len alal ñu mom ko ñom ñepp dem nañu te bay nañ fi rewmi ñun ñi fi nek tay nak ñu yoré luñu yalla borom bi baxé ku ci nek amna lila yalla baxé ci ay xéewalam ñu wara sante yalla ki ci xéewal yoyilé wa ñu fexé bo sam suñu bës buñu fekké ndax bëj buñu fekké wul woon bo mënuñ ci dara buñu dul fekké duñ ci mëna dara buñu fekké nañ ko rafétal sénégal ñepp ko bok ñun goor ñi ak jigéen yi mag ñi ak ndaw ñi ak xalé ñi nga xamné ño wara dund ëlëk ñu wara leen jox li nekk ci suñu loxo tay loolu nak borom xam xam yi lay wax ak ñi yoré pouvoir bi ñun ñepp ño wara and jappalante ak population bi pour jamm bi nga xamne mo fi amone pour mo sax yalla yalla borom bi dimbali ci lolu mbokk julini ku ci nek nak responsabilité bi la yalla borom bi denk mom nga am ku ci nek ci ñun nak la wax ko xamne yaangi
nek ci marché bi yaangi dox ci mbedd mi yaangi nek iliman ci jakki yaangi di jangale yaangi ci administration bi yaangi fu kawé ci pouvoir bi yaangi ci digg dom bi yaangi ci souf ak yaangi ci lenen lila yalla borom bi denk nang ko jeufandiko lolou yep ñu dajale ko bolé ko pour Sénégal dess yag di nek rewu l'islam waye nek rewu jamm nek rewu natangé ñu andone fi demb ak barké demb Sénégal fi duñu xam ki wolof la ki sérère la ki peul la ki djola la ñun ñepp ñoo bokk day bokk bay ñu and di CNT suñu bir ñu and di sam luñu suñu alal waye nañu and ba légui sam suñu rew ñun ñepp ben la ñun ñepp Sénégal gi ñu Yalla borom bi boole ñu bokk ko mbokk julini ku ci nekk ci sa responsabilité bobu la la Yalla borom bi di laaj su boba ku fi dox lu bax ku fi jex jef lu bax ku fi lijeenti lu bax ya ko mom de bo deme nga fekk ko ci sa borom subhanahu wa ta'ala ken Yalla du la laaj lu mo responsabiliser kenen kon tambali ci ñi Yalla borom bi denk pouvoir religieux bi fi ci Sénégal ak bu andak mom moy bu adune bi ku ci nek ci ñom liko Yalla borom bi denk Yalla ci bopam mo len di laaj ndax malaak Yalla ñu ngi fi di bind lepp mbokk julli nañu sam Sénégal nañu sam l'islam bi ci Sénégal nañu sam dundu bi ci Sénégal nañu sam njang mi ci Sénégal nañu sam di defar jikko yi fexé boy jikko yoyu le ñu duggal ko ci sunu doom Yalla ñu Yalla borom bi subhanahu wa ta'ala dimbali te mu yombalal ñuko ñaan Yalla borom bi subhanahu wa ta'ala may ñu fekke nañu koor gi reen Yalla ñu Yalla nangul jaamu Yalla bi yépp luñ ci jaamu Yalla way Yalla ñu Yalla borom bi may ñu fekke waat ko te ñu talaat ko mu andak wëru ga yaram andak ciawarte andak ngëm bu xoot ci Yalla borom bi subhanahu wa ta'ala ñi ngi leen di ndokkel yeen ñepp وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته